salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum la famille salaamaaleykum mbokku Gambie comme d'hab yaa ngi sa canal famille 221 TV ak le Sénégambien Boys Mr Thiam tey ñu ñëw ci single bu bees bi nga xamante ni papa Youssou Ndour génne na ko Youssou Ndour la star planétaire Youssou Ndour le king le roi du mbalax bi nga xamante ni kenn dootu ko lam-lame Youssou Ndour man dootuma fi nekk dinaan c'est le king c'est le roi c'est la star planétaire bon bref li may wax rek mooy bu génnee produit mooy lan mooy continuer voilà jeex na parce que foofu rek la ñuy xaar fu mu nekk nii papa Youssou Ndour il n'a plus rien à prouver ci li nga xamante ni mooy scène musicale Sénégal Afrique àdduna amatul leen lu muy prouver ndax li mu ci waroon def yëpp je pense bien que def na ko ci fu mu waroon yóbbu musique je pense bien que yóbbu na ko kon tey Youssou Ndour bu génnewee produit man li may xaar rek mooy contenu bi lan la wala boog message bi lan la tey gars yi 14 septembre 1997 14 septembre 2021 24 ans bi nga xamante ne suñu maam moom Abdou Aziz Sy Dabakh Malick radiyallahu taala anhu génn na àdduna ñu ñaan yàlla suñu borom saxal fi ay jëfam taf ñu ci barkeem te yokk ay leeram moom Abdou Aziz Sy Dabakh 14 septembre 2021 Youssou Ndour papa Youssou génne single bi nga xamante ni da koo déjee maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick mu nekk loo xamante ni dañ koy rafetlu parce que maam Abdou Aziz li mu liggéey Sénégal kenn dootu ko lam-laame ki mu doon Sénégal kenn dootu ko lam-laame ala kulli haal ba keroog àdduna du tukki ba keroog ñu fay jóge yàlla na yéex je pense bien que ay waxam dafay mës a am njëriñ si ñun ay waxam dañ koy soxla saa su ne parce que c'est pas pour rien que maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick koo wax foo mësaan wax ñu ne la mooy ki daan boole foo mësaan wax ñu ne la c'était le rassembleur l'unificateur ki nga xamante ni moo daan wax fi ñu war a waxee ki nga xamante ni moo daan wax nit ñi di naan waaw Mame Boye lu muy wax ni fekk na gis na li nga xamante ni ñëwagul tey Sénégal boo xoolee si jamono buñ toll nii li Mame Abdou Aziz Sy daan wax yëpp dafa mel ni ñu ngi koy dund jam nañu toll nii événement mars yi passé bi ngeen xoolee rajo boo jàpp Sénégal rek ay waxu Mame Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu ngay dégg ñuy jàllale même gars yi seen yenn émissions yi bu ñu koy def sax da ngay dégg ñuy naan est-ce que ñu ngi fàttali ko la Mame Abdou Aziz Sy Dabakh Malick radiyallahu anhu doon wax kon je pense bien que nekk na benn figure benn nit boo xamante ne tey ala kulli haal ñu ko koy rendre hommage chaque at waxuma chaque at sax mais chaque jour dafa jaadu parce que jëmm ji la jëmm ju sell ji la jëmm ju tedd ji la parce que c'était un man je dirais plutôt que c'était un messager mu nekk koo xamante ni dañu daan alerter moom Abdou nga daan dégg muy wax politiciens yi di leen rappeler li nga xamante ni mooy seen mission askan wi dañoo sonn te li ngeen diggee ak seen diggante yéen ak askan wi da ngeen war di ko matal saa su ne parce que loolu moo tax ñu fal leen kaddu yooyu da nga daan dégg mu nekkoon ay kaddu yu fréquent ci ki nga xamante ni mooy maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick radiyallahu taala anhu mbon gi nga xamante ni léegi ñu ngi koy dund ci même réew mbon gi nga xamante ni léegi ñu ngi koy dund ci même réew te mu fës lool lii yëpp maam Abdou Aziz Sy daan nañ ci junj radiyallahu taala anhu daan nañ ci wax daan nañu rappeler pour ñu ciy bàyyi xel kon c'était au-delà de rassembleur bi mu nekk au-delà de unificateur bi mu nekk au-delà de nitu diine nitu yàlla gi mu doon mais c'était un messager dafa nekkoon koo xamante ni da doon alerter askan wi dafa nekk koo xamante ni macha allah tarkal la dafa amoon njëriñ lool ci même kon tey papa Youssou Ndour bu rendre hommage à moom Abdou Aziz Sy Dabakh Malick dañ koy naan gàcce ngalaama c'est pas la première fois que muy rendre hommage nga xamante ni mooy moom Abdou Aziz Sy Dabakh Malick comme ni mu koy defee ak ñeneen ñi nga xamante ni c'était des grands c'était des messagers ay nitu diine la ñu woon ay nitu yàlla la ñu woon lii dafay wane rek dimension artiste bi nga xamante ni Youssou Ndour am na ko ba léegi lii dafay wane ni rek présence bi nga xamante ni Youssou Ndour am na ko fi nga xamante ni mooy la scène musicale je dirais même pas sénégalaise mais africaine wala boog mondiale Youssou Ndour namoon nañ ko trop Pape Youssou Ndour depuis single bu mujj boobu ba léegi wàññi ko
je pense bien que bi mooy deuxième sortie bu nekk deuxième sortie boo xamante ni peut-être que surprendre na Sénégalais yi ndax yaakaaruñu woon ni Pape Youssou Ndour dina fël ni nu mel en tout cas chapeau à Pape Youssou Ndour ñu ngi koy naan un grand merci tey defe naa képp koo xamante ni taalibe Cheikh na tey sa xol gënit na sedd képp koo xamante ni jullit nga tey sa xol gënit na sedd ki nga xamante ne mooy Pape Youssou Ndour à travers hommage bi nga xamante ni rendre na ko suñu maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick radiyallahu taala anhu chapeau à Pape Youssou Ndour ñu ngi xaaraat yeneen ñu ngi xaar sax ñu ngi séntu ci yow album boobu ndax namm nañu sa album de passage dund gi cher na lool te ku ko wax ñu jàpp tëj dund gi cher na lool nañu yërëm askan wi tey bàyyi xel wala ñu delloo suñu xel ci kàddu yi nga xamante ni maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick radiyallahu taala anhu doon nañu ko wax surtout yéen politiciens yi